Sénégal du réew billahi mu toog war a wax ñu ne ko du wax en plein meeting Sénégal billahi du réew billahi billahi amoo droit wax amoo droit def dara dafa ñaaw lii dafa ñaaw waaw mais ni réew mi dafa am ñoo xam ne ñoo war a wax ak ñoo xam ne waruñu wax noppee wax suñu kàddu rek ñu dese ci réew keneen dese dara c'est de l'acharnement ça c'est de l'acharnement sur le président Gakou fu ñu mënta dem. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk internet info Actubuzz comme ni leen ko doon waxee moom kii di président Malick Gakou ginnaaw tournée bi nga xamante ni moom ko doon amal fële ci Richard Toll ba li nga xamante ni moom moo di région bu Saint-Louis ki nga xamante ni moom moo di gouverneur jël dogal ngir dakkal ko dal di génn benn arrêté di tere bépp rassemblement boo xamante ni nar na ko amal foofee moom kii di Malick Gakou ba loolee waral na sax ñu gis ki nga xamante ni moom policiers yi sokke ko fi nga xamante ni fa la doon amale loolee di cérémonie ba dal di koy arrêté comme niñ ko gisee ci image yi moom Malick Gakou nag lu jiitu loolee fële nga xamante ni moom moo di ca Kébémer lañ ko njëkk tere loolee nga xamante ni doon na ko amal di ay daje yoo xamante ni doon na ko am ngir jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay militant am ak ay sympathisant am waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di programme am ci li nga xamante ni mooy élection yi war am ci réewum Sénégal atum 2024 jërë ngeen jëf